Assalamualaikum warahmatullah. Ñoo ngi leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ni si yéenay suivre seen chaîne bi di Viva TV di jaajëfal waa groupe Viva TV. tey Maodo tey mi ngi nekkoon naka ngay dencee sa contact ci sa compte Google. lu jiitu jàngale woon na naka ngay créer compte Google, naka nga ci dencee say photo, naka ngay créer chaîne YouTube. Avant tout demal YouTube nga recherché Viva TV. Viva TV Cinevision mi ngi nii ci sàkkal bi Viva TV Cinevision mu ñëw tuut pour vidéo bu mën a dugal nga jot ci. Après nga dem vérifier sa compte ba xam mi ngi marche, nga xool ba xam compte bi mi ngi dox. ma ñëw bis kon bu ko see compte xool gis naa ni sama ñaari compte yëpp a ngi fi, kon xam naa ni am na compte. wala téléphone bu fekkee amul compte boo duggee Play Store du nangoo dem bu fekkee amul compte. boo defee noonu nga xam ne sa téléphone am na compte. bu fekkee amul compte nga créer, defoon nañ ci vidéo ni créer. boo duggee ci chaîne bi rek incha allah di nga ko gis. boo créer nga fexe jàpp sa code nag, parce que boo si dencee say photo ak say kii, bu téléphone bi yàqoon boo xamee sa code ak sa adresse boo ko defee si beneen téléphone nga jot si lépp, mais boo ko xamul da nga koy ñàkk. kon da ngay jàpp sa code, jàpp sa adresse. bu ko defee jàngale woon na naka nga siy dencee ay photo. ñu dem Google photo bés 3 rëdd yi, bu la neex nga dugg libéré espace bi, bu neex nga dugg paramètre. boo duggee dem sauvegarde, boo fa jógee dégg si dossier d'appart nga activé. comme yii yëpp man maa leen activé, da nga leen activé ba mu des vidéo yi. man vidéo yi maa leen activé, mais yow bu la neexee nga activé say vidéo pour ñu dugg. fii tamit photo nga activé ko sa vidéo bu la neexee nga activé ko, mais man xam naa kiiwuma vidéo yi. léegi après bu ñu jógee si loolu da ngay dem contact. boo ñëwee contact fii, pour bu fekkee amoon nga ay numéro sa pièce wala fenn bëgg la copier, nii ngay def. après nga bës ñetti tomb yi, nga dem importer. mi ngi nii mu laaj la comme sa contact yi ngay copier fan la nekk, yow yaa xool ci fan la nekk. bu fekkee ci compte Google bi la nekk, wala sa puce Tigo, wala sa Orange, wala sa téléphone, wala sa mémoire, yow yaa xool fu mu nekk nga activé. léegi mi ngi ci puce Orange bi wala Tigo bi, fu la neex rek yaa xool fu kii nekk, fan la contact yi nekk. Orange bi ñu jàll suivant. après mu laaj la fan nga koy copier, sa compte Google bi nga koy copier, wala Viva TV bi, wala sa Tigo bi, wala sa téléphone. ma xool taan baax na, léegi fi mu nekk baax na, baax na baykat bi compte bi suivant. après mu laaj la nga marqué yi nga bëgg a xam, yi nga xam ne moom nga bëgg a copier. bu fekkee tamit tout nga bëgg a copier pour nga taayee nekk fi di marqué yooyu mu lay sonal, nii da ngay def select tout lépp daal di kii. après nga ok. boo ok bu tàmbalee copier, mi ngi di nga ko gis nii si kaw mu copier. léegi foofu nga xam ne day kii yow dugg na. bu fekkee da ngay enregistré numéro tamit bu ko enregistré ci pièce bi, comme tey bu dee enregistré numéro bu ko enregistré ci pièce bi. bu fekkee yow say numéro ci compte nga koy denc, enregistré ko ci compte bi, comme lu mel ne tey lii ma bind nii rek boo doon enregistré. man maa ko activé woon ci compte bi, mais après da lay laaj ci pièce bi wala ci compte bi
wala ci téléphone léegi yow nga bës compte bësal compte enregistré ko ci sa compte enregistré ko ci sa compte xamante ni si doo fi nekkaat di copier lépp day def en direct rek si kii bi. même compte Google bi am na yoo xamante ni si boo ko kiiyee ba noppi activé yooyu du nangoo dugg mais bu la defee noonu comme tey da ngay am na téléphone yoo xam ne boo marqué loolu ma la marqué la woon rek yëpp dugg mais am na yoo xam ne nag boo marqué ba noppi du nangoo dugg dina am photo yu des mais boobaa da ngay marqué photo yëpp tout marqué lépp ba lépp mën nga def nii enfin fi mu toll nii photo yi yëpp dafa dugg moo tax comme tey bu fekkoon dugg dina la indil foofu sauvegarde nga bës nga bës ko boo ko bësee incha allah lépp dina dugg. li moo nekkoon Maodo wax tey bi ñu jagleeloon ko naka ngay dencee compte say contact ci sa compte Google. leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ni si yéen ñuy teewlu saa su ne ak yéen ñi nga xam ne yéen a nekk si groupe Viva TV bi di leen jox dig dëgg ba beneen yoon incha allah ak beneen vidéo bu ëpp solo.